lola waral wote yi nuy wote ñu diko wote commencé na nak di jur ay jëfur yu mag ah di wone ne dafa am ño xamne dañoo jog contre li ñuy tuddé la république waaw dafa am ñeneen ñu jog contre la charia waaw lutax waxuñ ne nak gaay yi nga xamne dañoo contre charia ñom itam dañoo contre yalla Weylen di abonné ci suñu chaîne bi di Fafa TV ngir ngeen mëna jot suñu vidéo yu bëss yi Alhamdulillah nahmaduhu subhanahu wa ta'ala wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lah wa anna sayyidana Muhammadan sallallahu alayhi wa sallam 'abduhu wa rasuluh ballagha ar-risala وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد الله أكبر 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 لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد عباد الله إن لكل أمة عيدا يعود عليها في يوم معلوم ويتضمن عقيدتها وأخلاقها وهذا هو العيد المسمى بعيد الفطر هو وعيد الأضحى شرعهما الله سبحانه وتعالى على لسان رسوله صلى الله عليه وسلم كما روي عن أنس رضي الله عنه أنه قال قدم رسول الله صلى الله عليه وسلم المدينة ولهم يومان يلعبون فيهما فقال ما هذان اليومان قالوا كنا نلعب فيهما في الجاهلية فقال عليه الصلاة والسلام إن الله قد أبدلكم بهما خيرا منهما يوم الأضحى ويوم الفطر الحديث رواه أبو داود رحمه الله تعالى الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر الله أكبر ولله الحمد عباد الله إن الجهر بكلمة التوحيد اليوم في الطرقات والساحات حتى يصل الإمام إلى المصلى سنة يقصد بها إعلاء شأن العقيدة التي تعتبر رابطة الإيمان الموحدة لقلوب المؤمنين تحت شعار لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد عباد الله إن هذا العيد تذكير لسنة الابتلاءات التي يبتلي الله تعالى بها عباده حيث أمروا بترك الأكل والشرب والشرب طيلة النهار وبترك الجماع الحلال هل يؤثرون شهواتهم على أوامر الله تعالى أم إنهم سيستحبون الإرادة الإلهية على إراداتهم وحظوظهم وفازوا في هذه الامتحانات والابتلاءات حيث حجزوا شهواتهم وانقادوا لأوامر الله تبارك وتعالى الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد مكي جارول نيو غودال سي عرب بي بام اوبو نيغي نوكيل نيب غناو با نيو سانتي سونو بوروم سبحانه وتعالى julli ci yenenbi alayhi salatu wassalam ci nonu ko jitalé di ndokel sunu bop di len ndokel di ndokel umma bi ci fet gi nga xamné suñu borom mo ñuko jaglél mo genen fet guñuy tuddé eidul adha muy tebeski fi ñun
kéd wu nek dañoo am seeni fête fête ga boko xolé day lambo sen paspas lambo seeni jikko yenentou bi alayhi salatu wassalam bim ñewé medina daf leena fekkon ak fête go xamné ñaari fan la woon ñu daan ca def ay pox ndax fête gu nek paspasu ñoñ fête ga lay niru ñoñ nak ay ciet do lañ woon ca jamono yoy mo taxone senuk fête do non am fo rek mag ña ak ndaw ña daan ca bok bim leen laaje ne leen ñaari bis yi mom lu mundu ñu ne ko bis yi day laata ngay ñew di ñu andi l'islam bi ñuy dund ciet do dañ ci daan fo moy leen balen ko suñ borom watel na leen ko lu ko gën watel na len ko teweski ak kori hadith bi abu daud genné nako rahimahullah kon mbokk yi buñu sétlo tay buñu xeyé ñu ngi xiyalé ak ay takbirat bi ba wër yu feñé ba ni imam di ñew ci barab bi bu ngeen xolé ci ay takbirat ngeen di gis moy lan kenn rek ka mag muy allah subhanahu wa ta'ala lolou moy pass passu julit ñi bu ngay deg ci mbeddi diko deg ci bir keur yi mu nek sunna bo xamni liñ ci jublu moy farale kaw mbirum pass pass mbirum pass pass di pass pass bo xamne pass passu ngeum yalla la bu leunkele julit ñi yep fi ak fenen fudul fi ci ron symbole bu ñuy tuddé la ilaha illallah ñun ñepp ñu bokk ko mu boole suñuy xol nirale ko ci pass pass fas na kenn ki képp lan wara jaamu waye nonu la boole suñuy bakkan nirale ko ci walu jikko yi ngay rafetlu ak ya keneen di rafetlu ci askan wi ñoo bokk jikko yi ngay ñaawlu ak yi keneen di ñaawlu ca penko xarfu ño bok ndax yeena bok fu ngeen leen di jele ayit nak mbokk yi day ñew ci gannaaw ab nattu comme eidul fitr bi tay bo xolé dafa ñew ci gannaaw ay nattu suñ borom natto won ñuko mu nek fanweri fan lego leg ñaar fukki fan ak juroom ñent yo xamne dañ nan la lek gi nga daan def beccëk bako nan gi nga daan def beccëk bako te lek gogu daganon ci yow nan gogu daganon ci yow suñ borom doon ci nat lan sanam mel num mel ci nam melam ndax ag nga ci sop sa borom ba bu la bayilo sanam mel ci lek gi ak nan gi ak sey bi sa ngëm yàlla subhanahu wa ta'ala mën a farale kaw nammeeluk suñ borom ci say nammeel ak say bànneexi bakkan loolaa taxoon ñu bàyyi woon lekk yi bàyyi woon naan yi diiru fan yi yépp kon ñu ngi ndokkeel suñu mbokki jullit ñooñu di ndokkeel suñu bopp ba leen suñ borom nattoo nattuñu ñun ñëpp ci ñaari nammeel yi buñ ciy farale kaw ñu jël bopp borom bi tabaraka wa ta'ala teg ko ca kaw wammatul borom bi tabaraka wa ta'ala gis nga wammatu gogu ci def lim la digal bayyi lim la tere mo yuru dina bokku na yit gannaaw aqida li nga xamne jublu nañ ko tay ci fet gi moy jëmbat ak mbokk motax ñu ne nañ dajalo ci ben dend bokku fa julli ñaari rak'a yi suñ noppé ndokké lanté saafuwante baalante aq lépp loo xam ne xeetu nooneel la woon ak mbañeel ak i wuute suñ diggante ñu gas ko suul comme ni ko yonente bi alayhi salaatu wassalaam santaane woon daan wax ak xeet wi naan leen bàyyi leen di wuute bàyyi leen di añaanante bàyyi leen di suuxluwante bàyyi leen di bañante bàyyi leen di wanante gannaaw doon leen ay mbokk ci yàlla subhanahu wa ta'ala jullit jullit ay mbokkam bu ko tooñ bu ko seetaan
bum ko togn bum ko setan bi mana bum ko baye kam nonam bum ko xeb yi yeb bo gisse mudi ñuko téré ngir lan yi moy galankor yi dox digënté doom adama ak moromam bi mu waxé li nak né bum ko xeb dafa dal di joxogn ni ci dënëm né attaqwa ha huna dal di jundju ci dënd ba ñett yoon amuy ñett yoon mu ne ragal yalla fi la ci xol ragal yalla mbokk julit ñi fi la dal di cey tagne bi hasbi mri'in min ash-sharr an yahqira akhahu al-muslim doyna seuk rek aw musiba ci julit mu xeb mbokkum julitam kon nanu moytu di xebante julit ñi suñ borom haramal na seeni deret kenn waruko tour ci morom ma haramal na seeni alal kenn waruko jël ci morom ma ci luddul tay bakanam haramal na seeni der ñuy moytu di waxante ay ñaawteef yi nak nga xamne yu haram la ci suñu biir bokk yi buñu xolé tay ci réseaux sociaux yi dañuy tit ci ñëmé go xamné tay doom adama ñëmé nako deru mbokam ak jarati mbokam ñëmé nako itam e dignité mbokam ni nak lañ wara mel ci sopanté ni lañ wara mel ci bëggënté ni lañ wara mel ci mbokko ñi nga xamné ño top yenenbi sallallahu alayhi wa sallam alayhi majma'in sa yu eid ñëwé li lay dundalat ci ñom wayal digël worok bakkan ak ci banexam bu ko defé nak lolu muy ndigal yoyu ak téré yi amul barab buñ koy momalé wolis ba ca dess dafa lambé ndigalul borom bi ak ci téram fepp la ci lepp la bo xolé hadith bi ñuy bëgg jang dang ko ci gis alayhi salatu wassalam bis dakarlo na ak muhajirun ne len yeen wa muhajirun bola senu muhajirun juromi yef manes na len ci natou euleuk waye ma ngi len di muslul yalla bu len natou bobu joté yalla ngeen ci muccu mu daldi wax juromi yef yo xamne ñun lego leg dañ koy genné sax ci dundu bi manam ci dundu diina bobu fekk mo yuruk dina mu ne ba ca jitu moy ñaawte fi sa yo xamantene ag na ci siiw ngeen diko wisare ci seen biir na leen andil ay febar yo xamne seen mam ya xamuñ ko won kon gis nga siwol ñaawte ci biir askan wi lol lañuy jural ñu ne a kon nak aw ñaawte waroko siwol bi mana waroko def publiquement waye itam waro setan sa mbokumi mu diko def publiquement ndax lan lamuy jur ci ay mbass bu ñewé kenn du ci muccu ñaarel ba mu dem ci marché bi gis nga fi mu ngi doon wax lan mbirum ñaawteef hadith bi day wone lambek l'islam ñew ci marché bi dal li cey wax ne nit ñi kër buñ démé bay wañ nat diko mankel suñ borom da leen andil ab natu bu ñuy tuddé bekor ak jafé jafé ñub dundu ak ñengu nguur kon gis nga yaq marché bi ñett yoy lay jur marché bi kon dafa bokku ci diina ci mu tagaat ci ne walam yamna'u zakata amwalihim illa munul qatra min as-samaa walaw lal baha'im lam yumtaru tuxo ci marché bi ñew ci mbirum azaka ne seen alal yi de len ci genné azaka yi ngeen momal seen bop ak yi ngeen bok yeen ñep nit ki lim fagul bopam moko mom waye li yalla denk suuf si nak ci ay xéetu mbell denk ko geej ji ci ay xéetu mbell ñep ko bok nan cey genné ak yalla diko jox jaami yalla yi lol dafa am relation ak taw bi di wacc ni koy soxla lol ci sunu mbay
neena bu ngeen topatoul azakay ci nam waré suñ borom subhanahu wa ta'ala momit dana tie am ndoxam nga xol fofu mbirum tawbi ak mbirum azaka lañ leunkele mu ne budul won ak malay bayima yi dotu leen gis ndox té luko waral ñaka genné azaka mu tagat ci ne walam yanqudu ahdallahi wa ahda rasulihi illa sallata allah alayhim aduwan min ghayrihim kër bu ngeen démé nak bëkkol la gi leen jokalé won ak yalla ngeen dajiko kolere goga moy lan alastu bi rabbikum ndax duma seen borom ñu ne ahakay mu ne bu ngeen démé nak ba nangotu leen suñ borom di seen borom bu boba da na leen jural ay non ba wo ci biti not leen gel li nekkon ci seeni loxo comme nim dalé rew yu ndaw yi tay kon buñuy xelaat non yi nga xamne ñoñu not bayiko ci biti ñew jël li ci suñu loxo ndeke hadith bi mo ñuy xamal lako waral moy dajji ko lere gi doxon suñu digënté ak suñu borom kon yi yeb ab doom adama amu ci sañ sañ mu tejé ko nak né wa ma lam tahkum a'immatuhum bi kitabillahi azza wa jal wa yatakhayyaru mimma anzala Allah illa ja'ala Allah ba'sahum bainahum muna su ngeen démé ba seen njit yi akétu ñu téré bi yalla bi suñ borom dana andi wañ so ci seen biir wañ so moy lan loranté gu metti gi ray gu metti gi tay dañuy xol ray gi ni muy metti ñu ngi ray mak ñu ngi ray gune ñu ngi ray goor ñu ngi ray jigen rayante gi bari lol jamanté bi bari lol wañ so wi bari lol ci sun biir ñu ne lolou lu koy waral hadith bi dal ñu koy juñjel na ñaka atté wo téréb yalla bi subhanahu wa ta'ala ak ñaka tan li seen borom tan kon mbokk yi ak fatali la go xamne yenenti bi alayhi salatu wassalam moy ñuko fatali ngir lan jurom yi mu tuddu ñu moytu ko lu man jurom yi ñu tuddu mo nuy jural yi nga xamne ñom la ci toftal kon nit ki ak liberté am agul ci bu fekke ab julit la agul ci lu ko neex ci ñaawteef mu def ko wala mu maye ci ndigal comme nim xewé légui Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu dana waxne innama bad'u wuqu'il fitan ahwa'un tuttaba wa ahkamun tubtada' yukhalafu fiha kitabullah azza wa jal dana waxne fitna yi ngeen di dundu tambuli ba yeb ay banex la yu ngeen top waye la ci tege moy ay atta yu ngeen sosal sen bop kon top ay banex atte bo xamne yalla wacce wuko ndeke mo jur fitna yi nuy dundu yeb motax solution buñ koy xol diko wut ci tartar yi nuy dundu ak jafé jafé yi ak fitna yi yaronte bi alayhi salatu wassalam jangale won nako sahabatul kiram jot liñu ko kon mbok yi nanu moy tandiku xetu liberté yi jox suñ bop di kira yo nak yaatu yeen mende yalla deug la de yeen mende yalla yaatu na lol waye buñu ko jaarewul fañ ko wara jaare suñ borom xagnu ko té commencé nañ diko gis tay bu nu xolé aduna bi li fi nek ci ay tartar ak li nuy yak ci lu mënon fa tartar yoyé da nga gis né ñu ngi dox ci anam go xamné dafa and ak ngeulmeunde bo ci joxewon rek tuti ay chiffre ci ñaata usine lañu ubbi yo xamné dañuy produire sangara ñaata usine joxe ci ay autorisation té lolou mu ngi ñuy toggu ci wéccet lo xamné dem na ci 162 000 milliards yu tégal 500
milliards. 162 000 milliards. Ñaata ñu tawat la mënon na fajj. Ñaata ñu ñak am xey la mënon na joxum xey. Té lool nak bokul ak limuy bayyi ci ay dégâts. Xel ya muy yaq. Ak nak bu xey yaqé xel ya yaq wër gi yaram nga la cey tégué waat ci ay ordonnance. Yalla rek xam nam tollu. Lolu kon day tekki ne aduna bi ni muy doxé ak fim jaar dafa jot ñu xolaat ko ci liberté yoy ci lañ dem ba may suñu bop jeufandiko xéetu sëxër soosu ñuy tuddé tadkhin ñaata lay ray par at jërom ñetti million yi doom adama té ñi andil ñu liberté yi dañ né dañ ñoo bëgg motax ñu ñew libéré ñu ne bu len yalla manam bu yalla amati ki yeen ay ndigle ki téré nan len bayi len li ko ñoña bëgguñ ñu ñi dafa am lu ñuy wursi ci ñun ndax bo xolé sangarasé di yob 162 000 milliards yu tégal 500 milliards ak limuy ray dem ci 8 millions ki bu borom bu ne la da la bëgg libérer war nga xolaat bu baax mom lim ci gobé ak yow lim ci gobé motax suñ borom rek kay jëm yërmëndé mom rek kay jëm yërmëndé tambalé térem bi ci lan bismillahir rahmanir rahim chiffre yi bu ngeen démé ci ben l'observatoire français bu ñuy tuddé manam buy gëstu bok ci walu drogue ak toxicomanie da ngeen ko ci fekk ñu né itam li ñuy tuddé intérêt muy riba nga xamné ñu ngi koy jël ci aduna bi yépp par at lu mu tuti dem na ci 55 000 milliards 55 000 milliards mom la riba moy intérêt di jëlé ci suñu poche yi rawatina nak ñu new doole ñi bu ba war nga laaj ne wa kon ñun ñu new doole ñi fuñu jëm kañ lañuy suqliku motax système yi ñu andil remplacer ko système yërmëne bi yalla ak système solidarité bop suñ borom ak système sarax ak azaka aw musiba la ci l'humanité chiffre yi dafa bari waye ñu mujjé ñaar yi muy dem nañ ba tay sécurité ci sa alal sa beuy wi sa xarmi sa bitug bi nangam ak nangam yoy yi nga xamne ay momef la momefu kenn ki ñun muccatu waaw momefu kenn ki ñun muccatu même ba ci ñi yor sécurité sax di ay gendarme wala ay policier degg na lego leg dañuy dugg ci seen bir police bi dafa sacc wala bir gendarmerie difa sacc ay xaraki nangam mané ndem ñoo ñëm muccuñ té ñom lañ denk karagé gi kon kuy muccu dañoo jaaragul yoonu sécurité ci li na nga xamné ci lañ tollu muy walu riba mom lañ wax né mom itam lu mu tuti dana ñu coûté 65 000 milliards par at lu mu tuti waye boko xolé sax ci haqiqa da koy ëpp ci walu gogou nak ci lañ dem ba danaka sécurité ñu ne jeexna amatul ngeen bal ma de sécurité ci la nekkon mom la doon wax 65 000 milliards yi lolu yobé ñu recruter lu bari ci ay ndaw policier gendarme xéet wu nañu bind ñu recruter tassare ay poste yu kenn xamul nam tollu lolu bëgg ñoo coûté waat ñaata ñu ne chaque année mu ngi ñuy coûté 2113 milliards de dollars lolou boko don nat ci CFA bi mu dalay jox 1 million de milliards waxatuñ kay tay ay centaines de milliards wala ay milliers de milliards 1 million de milliards ci sunu franc CFA bi yu tegal 56 000
milliards yu tégalat 500 milliards ñu né li mom lañu suñu takkéder yi di couté pour ñu am sécurité lool lañuy tuddé né moy suñu budget de défense té téwul kat aduna bi actuellement bis bu set waxuñ par wér dé wala par semaine dédé bis bu set malgré ñu ngi def dépense bu reuy bi pour am sécurité waye bu set 2000 agressions dana am de tout type manam ci façon agression bu né wa mané kon ndax jotout fi ñuy tek sun tank di dem ñu xolaat ko lola waral wote yi ñuy wote ñu diko wote commencé na nak di jur ay jëfur yu mak ah di wone né dafa am ño xamné dañu jog contre li ñuy tuddé la république wa dafa am ñeneen ñu jog contre la charia nit ki bu amé sañ sañu contre charia way way nga am sañ sañu contre république nga dafa simple ñu né ñoñu dañuy contre président ñu né dédét président dafa fi fekk système bi moko fi jitu waaw lutax waxuñ ne nak gaay yi nga xamne dañoo contre sharia ñom itam dañoo contre yalla laaj bobu nañ koy laaj buñ wax ne gaay yi dañoo contre président wa nañ wax ne gaay yi itam lutax ñu contre yalla way buñ amé sañ ñu contre yalla ñu am sañ ñu contre président bu contre suñ yalla ñu contre la ndax momo ñu bindo ñu motax terrorisme gi nga xamne mo xew legi di terroriser nit ñi ci seen choix lolou da fay dak ci katanu yalla ak ndimbalam insha allah tej doom adamay bundu xatal doom adamay ko bokalul pass pass japp ko tej ko ngir lan mu bayyi pass pass am fekk ci la gi sa pass pass su fekke lolou moy démocratie way mbass démocratie bo xamne mayatul nit ñi li len yalla may mas bobu la démocratie suñ borom mo andi démocratie ne faman sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur qala allah subhanahu wa ta'ala bur bu tol ni yalla ne kum neex gemma kum neex weddima ben buru dom adam dal di ñew nak ne buma kenn weddi na ma ñop gem bu kenn wuté ak man na ñop jaar fi ma jaar da ngay nax sa bop bu ko defé kon mbokk yi tay warefu borom xam xam yi mo xam nak tur wuñ la mëna tuddé yow borom xam xam bi nan la tuddé oustaz ba serigne dara ba ñu tuddé la khalif général ak nangam tur yi bari na serigne imam njitu association njitu tariqa yeen borom xam xam yoyu a commencé nañ di len terroriser nelan yu mel ni bu ngeen ci wax dañ leen doyadal dañ leen saga dañ leen tutal waye ki doyadal ya saga yalla weddi yalla bo bañe mu doyadal la weddi la saga la do meuna and ak yalla ñaata ño weddi alquran suñ borom wote ci alquran ñaata ko weddi ñaata ño weddi rasulullah sallallahu alayhi wasallam ken munu la num tollu te nak weddi yalla ak weddi rasulullah sallallahu alayhi wasallam lamuy tekki moy ñaar ñooñu liñ wax amut yow nak nga bañ ñu ne la li nga wax amut ba tax nak nga ne kon nak man damay far nopi nak suma waxe ñu saga ma ba ñu ne ma da ngay nangam fatlikul ne sa borom lañ ko ñëk wax sa yoonentu lañ ko ñëk wax ما يقال لك الا ما قد قيل للرسل من قبلك لين لا واخ رك واخون نكو كولا گن لين لا ديف رك ديفون نكو كولا گن بودي تيج تيج نني اب يوننتو اي يوننتو بوك بودي راي راي نني اي يوننتو بودي واخ جونيا واخ نكو اي يوننتو ياو نغا نك كين دولاكو واخ سدينا جارالو لاكو لولو لاموي تيكي موي لام جارالون سب يوننتو sallallahu alayhi wa sallam yow jaralut lako
ko defé kon yi ay xéti mbir la yo xamné ay sétantal la bo gisé nak ñu andi ko ci sunu khutba tay djignu nako légui né dafa am ci jamono yi ñu tollu ben recrutement bu mag bu yaatu bo xamné ñu koy recruter ay saga kat ay mercenaires wa ay mercenaires yo xamné ci walu saga rek ak xasté ak wax lu ñaaw ci lañ leen di fay wër djublu wuñ ci lenn luddul sa yo joge beug ye jam ñi ñu dal ci sa kaw ak ay xasté ki saga taw ko ci sa kaw pour nga deltu gannaaw dedet ñoñu duñ deltu gannaaw ñoñu la gëna reuy ci luñ leen di def moy ray té ray du leen taxa deltu gannaaw kon ku yaakar ne ay saga ak xasté ak tutal moy tax ñu deltu gannaaw da ngay nax sa bop lekkal sa xaaliss nak kalako fay dara lako fay nga lekko nga yor saw lammi ñu ñaaw diko wax ci kalifa diina yi ñom ñuy continuer sen mission rek ba abadal abidin wa dahra dahirin yalla ñu yalla def deug deug julit bal na ñepp ak bal len ñu ak yalla ñu yalla nangul koor yi nangul ko julit ñi yep yalla lañ ko tewé wat ay at yu bare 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 ñi nga xamne ñom ñoko bokkon daw te yalla def ren ñu jitu ñom ñep yalla lañ fekk yermane borom bi way febrari yalla suñu borom safara len borom yitte yeb ak yitte jak nu meuna bindo suñu borom mo meuna fay ay yitte yalla ko facc yalla yalla def julit ñi ben xol boole len ben jimu way sen diina gënal len sen bakkan sen diina gënal len sen bakkan ni njabot sen diina gënal len sen alal allahumma salli wa sallim wa barik ala nabiyyina muhammadin wa ala alihi way len di abonné ci suñu chaîne bi di Fafa TV ngir ngeen mëna jot suñu vidéo yu bess yi.